ñu ngi leen nuyu te di leen ziara tey fas yéene fàttalanteeg yéen ay baat yu gàtt yoo xam ne tàmm nañ jullit bi di ko wax ci jamono bu nekk waaye surtout ci weer wii ñu nekk te mooy weeru saxbaan. baat yi nag làmboo na ak tawxiid, kennal na borom bi subhaanahu wa taala waaye sellalal na suñu borom subhaanahu wa taala ci lépp. képp ku ko man nag lu mu gàtt gàtt bis bi seet nga wax ko ñetti yoon. wax nañ ne képp koo xam ne wax na baat yi may waaj a wax ci weer wii ñu nekk la ca nekk ci ay ngëneel ak yiw kenn du ko xam ku dul sa borom subhaanahu wa taala. mbir nag saa yoo déggee ñun la ngëneel yi ci nekk yaatu na kenn xamu ko dul suñ borom day tegtal ne jullit bi war na di ko farlu war na ca farlu def ko, ndax weer wi dañ koo gën a tàmmu ci weer wi ñu nekk te weer wi boo moytuwul léegi mu jeex te xamoo buy jeex ci lan la lay fekk ndax danga ko fekkeem doo ko fekke. wax nañ ci ay ngëneel yi ci lu gàtt li ma ci mën a takk wala man li ma la ci mën a nettali ñu ne baat yi ma lay wax képp koo xam ne wax na ko ci weeru saxbaan nee na boo ko waxee benn yoon mel na ne jaamu nga yàlla ak jaamu yàlla junniy at yoo xam ne jaamu yàlla gan ci jaamu suñ borom nangul na la ko. misaal boo waxee baat yi ma lay waaj a wax benn yoon ci weeru saxbaan mel na ne am nga junniy at yoo xam ne junniy at yépp da nga koo jaamu yàlla moyoo ci yàlla benn yoon ba yàlla nangu la jaamu yàlla googee yiw wacca nekk la muy rëy rëy baat yi ma lay waaj wax soo ko waxee am nga yiwutal noonu. nee nañu bokk na ci yiw yi nga xam ne da nga ko ci amee tamit mooy junni at yoo xamante ni toogoon nga di ko mooy yàlla mosoo def dara ci lu baax ci junni at yi lépp mooy yàlla la, moo xam dem ci jigéen ñi moo xam rey nit moo xam sàngara maanaam daal lépp luy bàkkaar bu ñaaw rek jàppal ne def nga ko ci junni at ferme yoo xam ne muyoo ci jaamuwoo ci yàlla dara. nee na soo waxee baat yi ma lay bu fekkee ba nga koy wax rek teewul gëm nga yàlla soo waxee baat yi ma lay wax donte ne gëmu woon yàlla ci période boobu sax boo waxee baat yi ma lay waaj a wax incha allah suñ borom jéggal na la bàkkaaru junni at yoo xam ne koo toogoon di ko mooy yàlla. baat yi ma lay waaj a wax yi nee nañu képp ku ko wax bu deewee bay dekk ci biir bàmmeelam buy génn ci biir bàmmeelam xaru kanamam gi day leer naññi ba mel ne que laylatul maanaam weeru laylatul badar ni muy leeree xaru kanam gi noonu lay leeree di melax. wax nañ ne baat yi ma lay waaj a wax képp koo xam ne wax nga ko ci weeru saxbaan kon góorgóorlu ci bala laa weeru raw. soo ko waxee ci weeru saxbaan suñ borom sax day mujj bindal la ca boppam wala bindal la ci diwaan ne diw sédéer te xam ngeen ne mën nañoo wax ne martaba bi gën a kawe après anbiya mooy siddiq googu ndax mi ne nabiyina wa siddiqin la suñ borom tegoon ba muy lim ne nabiyina yi yonent yi dana ñaareel mooy siddiqina yi kon nag yow foofu la la suñ borom di bindal. bàyyil xel ne am na ñoo xam ne suñ borom kasaab la leen di bindal fenaa kon yow wala yaasu billah kon nag yow boo bëggee suñ borom bindal la ci maanaam dëggalaa kon ya allahu akbar lu màgg la. nee na fi xel nga góorgóorlu wax baat yi ma lay waaj a wax ci weer wii ñu nekk te mooy weeru saxbaan kon farlu ca te góorgóorlu ci te envoyé audio bi képp koo yéene aw yiw muy sa yaay muy sa baay muy sa maam muy sa mag muy sa rakk waaye bépp soppe boo xamante ni yéene ko aw yiw. ku nëbbu aw yiw nag def nga bàkkaar bu rëy rëy ku tisaare aw yiw am nga yiw rëy rëy. baat yi mooy lan mooy nga ne laa ilaha illa allahu wala naabudu illa iyaahu muxlisiina allahu diin walaw karihal kaafiruun. loolu rekk la laa ilaha illa allahu wala naabudu illa iyaa muxlisiina allahu diin walaw karihal kaafiruun. baat yi mbokk yi li ñu nekk ci yiw nekk ko ci ngeneel kenn xamunum toll kon lum gàtt-gàtt fexeel ba boo ko mënee balaa weer weedee bis bu set nga def ko ñetti yoon. soo ko mënta def bis bu set ñetti yoon def ko bis bu set benn yoon. boo ko mënta def bis bu set benn yoon fexeel internet bu jot kon nga def ko ñetti yoon. boo ko mënul léegi fexeel ba weeri balaa dee nga wax ko benn yoon ci saw làmmiñ laa ilaha illa allahu wala naabudu ila iyaahu muxlisiina lahu diin walaw karihal kaafiruun. may ñaan yàlla defal ñu tawfiix te ñu fekki ko ay ati at te at mu ñëw lan ca jaamu yàlla nanguñu ko bi jaay Mustafa alayhi salaatu wasalaam.